asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne nay bàyyi xel suñu seen di Canal Actu xanaa ñu ngi YouTube bu baax nag si gëj a def vidéo bi waaye nag daa am point yoo xam ne daa ay nit ñoo ñu koy signalé ñu ngi ko laaj ko ci def dafa am yoo xam ne maanaam ay sew la si biir Vmix kon tey day ñëw maanaam nuy maanaam enregistré maanaam ngay def benn direct boo xam ne yaa ngi koy def bëgg maanaam vidéo bi ngay def direct nga bëgg a enregistré si sa biir machine. wala kenn di def direct nga koy reprendre yow soxla woo direct waaye maanaam vidéo kii bi doo nga soxla maanaam vidéo bi ñuy directé nga bëgg kaa enregistré wala nga yor sa kii di maanaam exemple sa benn studio sa reçu ak say matériel di maanaam yow soxla woo direct waaye dangaa bëgg maanaam ay enregistrement ngay def maanaam man fii ma ngi si def ay enregistrement yu bari maanaam xam naa dañuy ñëw pour kii xam naa pratique bi moo gën a gaaw léegi dañuy def maanaam dañuy ñëw jël suñuy vidéo dem acheter ko jël ko man kaa maanaam vidéo bi nga xam ne bëgg nañ ko vidéo bi nga xam ne bëgg nañ si def bëgg nañ ko capture exemple lañu jox rek maanaam waaye nag lii bu fekkee ne maanaam door wax sax bu fekkee ne daa am ko yëf direct yow nga soxla woo direct bi waaye da ngaa bëgg capture maanaam vidéo bi ñu fay direct nga moom nga bëgg capture moom nga bëgg enregistré def ko sa ordinateur ba pare monté ko mën naa nekk voilà ngay enregistré maanaam nga yor sa studio say matériel au lieu que ngay direct bi jàll léegi yow da ngay enregistré rek ba pare monté ko dugal ko waaw lépp maanaam kii yu bëri maanaam mën na see nekk dañuy xool benn vidéo après ñu dugal ko xool ko ma léegi dañuy jël vidéo bi dañuy kii vidéo bi léegi vidéo bi exemple tey ñëw na vidéo bi daa bëgg a def bëgg capture léegi xam ne di la fàttali tamit man neen di wax ne maanaam version crack bi mais kii bi Vmix bi mi ngi moom xam naa waxoon ci ay kii yu bare nag donc koo soxla rek boo ñu ci defee contact suñu numéro mi ngi à propos ci YouTube bi boo ñu defee signe rek après danañ xool noo ko mën a amee te du sans benn problème léegi moo nekk ni rab crack formula aw alphabet bi la waaw léegi am nañ kii bi maanaam ku soxla rek maanaam Vmix bi ndax 3 mois la may nga utiliser ko 3 mois bu jeexee léegi dangay am il faut nga def version payante pour mën a am socrac bi mën a am kii version bi waaye ku ko soxla boo ñu gisee signe rek di nga xam waaye léegi maanaam ak beneen mu ci dolli maanaam muy wàllu Vmix bi ñuy dimbali rek maanaam képp koo xam daal bëgg nga ñu def si nangam vidéo nga def ñu nga woo ñu téléphone wala nga envoyé message ne ne nangam soxla naa ko bu defee ñu xool ba xam est-ce que loolu maîtriser nañ ko bu defee ñu def si vidéo ndax dama nag wax naa fan yii ne man moom Vmix si xawma si dara doo aw dëgër fi dongo waaye jàpp naa ne moom li nga xam ne daal nit ñi ëpp moom la ko soxlaa mooy reprendre direct ak bëgg a def sa direct avec caméra ak yooyu moom yàlla dimbali nañu maanaam li si xaw man as tuuti te li ñu expliqué moom kenn du weddi ne nii na ko defee ndax man moom nekkul di théorie moom pratique yi ngeen di gis kon loolu moom maa fétti na boor waaye yeneen sew sewaan yi nga xam ne dafa nekk si biir Vmix maanaam li si nekk maanaam kenn mënu la kaa wax ay sew sewaan yi nekk si biir yooyu maanaam wax dëgg yàlla maanaam am nañu si xamut nga lu si waay bëgg daal boo ñu woowee laaj ñu ko bu ñu ko xamee des na la ko expliquer am ñoo xam bu ñu ko xamul ni na xamuñu ko waaw wax dëgg yàlla moom li ñu si xam moom bëriwul fi mu dëgg rek ak am yéene maanaam ñi nga xam ne bëgg nañ ko bëgg nañ ko ñu koy defal seen làkk wolof bu koy comprendre léegi ma ne naa def sama kéem làkk def si rek léegi nag am naa sama yéene dama si vidéo yu bare du seen boo xoolee di nga ko gis léegi ak yenn sew sewaan yi nag maanaam yenn sew sewaan yi maanaam da nga koy fàtte nit moo lay wax sax ne la nangam bëgg na gisuma ko nga ne xam def si vidéo comme bii nii maanaam enregistré comme di enregistré maa ngi def ci directement ab direct bi daw ngay enregistré live bi bii moom sama xel génn na si sax ak beneen tamit ak maanaam ay heures yeeg
ay comme lii bi nan bari na yoo xam ne daal maanaam ay nit ñoo lay woo di ko fàttali dafa fekk maanaam bu fekkee ñi nga xam ne maanaam ala kulli ali moom nit bi def direct moom mënu ko ñàkk maanaam wan leen début comme bu bëggee def direct nu muy demee processus bi wan ne ko maanaam nii ni ko defee nii ngay defee yooyu moom mënut a ñàkk loolu ku nekk si kii bi scène bi boo ko seetaanee di nga ko mën ni ñu koy defee loolu amut problème léegi loolu yàlla dimbali nañu si léegi nag lii problème si sew sewaan yi nag mooy problème bi instant nit da koy bëgg du ko mën te daa xawaa moo tax ñu bëgg see def ñu bëgg kaa séparé ko di def benn vidéo bu ndaw rek ak lu mu gàtt léegi maanaam bii nii du ñu koy defee maanaam exemple kii baa ngi nii direct moo xam exemple bu fekkoon ne man kii bii nii dama doon def direct bi exemple direct def muy daw nii léegi vidéo bii nii daw nii léegi ma bëgg léegi su direct bi jeexee ma am ko vidéo xam nga bu fekkee da ngaa def direct bu pare maanaam du nekk version vidéo de waaye version direct lay nekk foofu lañ ko classé ci version direct yi les versions saute ñu classé ci version saute vidéo story ak vidéo yi dina bu fekkoon ab direct bu doon daw la maanaam vidéo yi noppee dootul nekk vidéo waaye version ki lay nekk version direct lay nekk léegi bu fekk ne naa soxla vidéo bii nii nga xam léegi bu direct bu jeexee léegi di nga ko mën a am sa machine ordinateur boo ci fat ay montage nga def si bokk def nga xam leneen loo des wala exemple nga yor benn ngay def benn émission benn partie boo xam ne maanaam waa ji di wax ba yàgg mu defale ko mu wax si benn partie boo xam ne maanaam da laa intéressé nga gis vidéo bi maanaam boo ko gaawee balaa dégg direct ba jeex boo ko gaawee defar enregistré ko publier ko mën naa ami vie léegi boo neexee maanaam bu waa ji tàmbalee wax rek maanaam nga enregistré ko bu jeexee ngay fekk ko sa machine doo ko sur montage ko wàccee ko montage ko nga dugal ko YouTube loolu mën naa nekk léegi lii loolu la ñuy war ni ko defee ko exemple ak noom loo soxla daal noonu yàlla naa fexe daal moom nga xam li lay wan ni nga xam ni ko defee rek léegi nag maanaam yaa xool nag yaa xam la ngay capture maanaam la ngay enregistré ci sa direct la nga soxla yaa xam noo koy enregistré loolu yow la rek waaw loolu moom yéen la waaye nag bu fekkee nag maanaam moo tax waaw bañ guddal vidéo bañ gudd léegi ma play vidéo bi li ci ëpp kenn ku ci ne am penc fii ci Touba te pencam Serigne Thierno Aïssa taxawagu léegi ma pause léegi fii te ka defar ñëpp mooy ki ko defar mooy Serigne Touba Khadim Rassoul ka dimbale ñëpp mooy ki ko dimbale muy Serigne Touba Khadim Rassoul loolee amagul njabootam nag ñëpp am nañ fi ay makkaan yu mag te fàggu woon ko démb tey soog a ñëw ba fàggu ko jotee fàggu woon nañ ko kon desuñu ginnaaw gàcca ngalaama ñun waaye ana ñun sët yi. léegi moom boo posé moom maanaam direct maanaam capture moom day continuer di capture maanaam moom image bi mu gis rek moom lay capture maanaam moom du capture lii moom du capter maanaam vidéo yi maanaam du capter maanaam diggante yi di ko capter yi nii maanaam fii nii nga xam ne dara nekku fi moom lii moo ko intéressé fii moom lépp lu fi génn moom dina ko capter waaw fii moom lépp lu fi génn moom fii fépp lu fi génn vidéo bi dina ko capter waaw. bi nu ñëwee lan lañ war a def. pour nag maa léegi dañuy comme exemple tey léegi dañ koy maanaam dañuy dagg direct dañuy dagg kii bi ñu doon enregistré dañuy xool ñu doon retrouver ko fu mu koy fekk léegi am fu mu ko léegi document gi daa xam ne lay nekk lépp bokk léegi document gi yaa naa mu nekk nii document story bi mu si waaw mu nekk nii waaw moom lii yow na capté démb la waaw boo xoolee mu nekk nii maanaam bi laa mu ci capté 25 26 mu nekk nii am nañ fi ay makkaan. am nañu muskile xam naa ñu jégalu baax ni xam ñu tubaab maanaam bi ñu capté démb dañ defa beneen bu ñu ko kii woon paramètre bi lañu yàqoon ñu ngi tub bu baax de am na xaar léegi ci kii bi maanaam cercle bii nii ñu nekk kii léegi fii la war maanaam fii mooy def fii la war a nekk c'est normal kay léegi fii la war a capté maanaam yow bu la neex bu fekkee am nga ko bu fekkee mosoo ko laal moom boo ñëwee nga capté direct waaye li gën a wóor maanaam nga vérifié ko ba noppi man damaa defi ko nag
dim maa ko defoon fii nag waaye léegi fii maanaam fi MP4 bi la war a nekk fi nga war a capturer vidéo bi noonu normal léegi après nga enregistré léegi ñu retourné waat xoolaat ba xam. lii rek lañu war a tàmbali fas yéene koo liggéey di bëgg yéen kilifa yi ngeen ñaanal ñu bu baax ba sunu yéene ak. ñu pop si léegi dañuy xoolaat kii bi vidéo bi waaw kii léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg comme foo ko bëgg a enregistré rek mën ngaa ñëw fii nga sélectionné ne bëgg di tuddee kii bi léegi ñu xoolaat kii bi vidéo bi comme ñaanal nga doon fekk document léegi dañuy ñëwaat bas document li ma si tourné mu nekk kii bi dem di capture fas yéene koo liggéey di bëgg yéen kilifa yi ngeen ñaanal ñu bu baax ba sunu yéen. li noonu capture léegi moo nekk nii comme ni ko gisee fas li noonu capture léegi moo nekk noonu léegi noonu capture léegi dañ di fay capture vidéo maanaam direct boo def ak noo ko def ak noo ko maa defee daal ak loo bëgg capture si bi mis ñu leen ko capturé waaye di nga xam ne maanaam fii moom lépp lu fi dugg moom lépp lu fi affiché wu ñëw moo xam yaa fi duggal maanaam vidéo bi maanaam li nga capturé maanaam capture bi da koy capturé waale waaye yii moom amu si intérêt moom yii nga xam ne kii moom kiiwut waaye yi nga xam ne lépp lu concerne vidéo bii su ma jokkoon jeg Istanbul su ma doon def live fi tey jii Istanbul nii def live ba yàgg ma jékki-jékki rek gi ab loko teg ko fii nii vidéo bi da koy capturé waale waaw vidéo bi da koy capturé waale waaw xamee ko noonu daal bu fekkee maa jékki-jékki asutu fii dara vidéo bi da koy capturé waale waaw ndax mu lay jàpp ne maanaam yaa bëgg mu capturé waale moo tax nga teg ko fii li nga xam ne nekku fi moom amu si soxla daal comme vidéo bi ñu jéglu baax baax ci vidéo bu xaw a guddi bi comme loolu la woon ak ñu leen jaajëf bu baax baax di wax ngeen di wuy di abonné suñu chaîne bi Canal Actu waaye bu leen fàtte di activé ko notification bi jërë ngeen jëf beneen yoon alhamdulilah rabbil alamin